man la Khady Ndiaye madame Ndiaye man may gérer la Lion d'Afrique société bo xamantene affaire ci fonds industriel lay def ci usine man yag na fi nak la na fi plus de 10 ans ma ngi don liguey aussi ak Warsila legui Warsila bama dougal ci RS RS ak Enablis bañ ma ci dougalé fexé nañ bama am ay kayit yu bess sama société nek en norme fexé nek aussi bama am yenn client yo xamné foguma ko won sax té ñu ma structuré dimbalé ma ci bu baax bu fi melni ñu may dougal internet té mosuma won bëggu internet parce que xawmako won waye bima ko xamé jamm rek la ci gis bu dama ci gagné lo xamné foguma ko won sax de grâce à Warsila.